nañ ko baale juboo. waaw. ñi rey fay nit. waaw ñu ne garaawut nañ ko baale juboo. waaw. ñi damm fay nit. toj bëti nit ñu ne nañ ko baale juboo. waaw. ñu ne sàcc nañ say yuuxu ngay wër di ko déclaré. wax dëgg yàlla boobu texet ci même coalition bi pare baale ñu ñoom ñoo déclaré di wër lu sàcc seen i yuuxu. tey la tàmbali indi seen tàccukat amoon na fële ca Grand Théâtre. président Diomaye temps yaa ngi góorgóorlu de temps yi ku lay conseiller oho neexul ba neex nag waaye boo fi defee lu baax tamit dañ koy wax Waly Diouf Bodiang moom boo ko tàppalee danga ko war a tàppal boo ko tàppalut danga ko war a tàppal ak nu mu tudd loi bi loi bi jàllale nga ko nag macha allah ak Macky Sall lettre bi ngeen bind tamit pour bu mu nekk lan secrétaire général ONU macha allah temps yi moom président Diomaye xawma ku la yett waaye kooku war nañ koo jëndal guro ngay topp nag ci tànk Ousmane Sonko yi gis nga boo toppee ci tànk Ousmane Sonko yi gaa amatuñu confiance ci yow waaye boo defee lu baax dinañ ko reconnaître ñu jëmale 2029 ñu xool ndax dinañ la baal wala duñ la baal du dégg macha allah waaye man li ma jaaxal tamit wax bi ñaar la waaye yéen Pape Cheikh Diallo xanaa moom moo représenté seytaane ci biir Sénégal wala doomu seytaane la kaa bu génn ñu woo ko ci kaa bu génn tuuram feeñ Viviane wax ñu nag sa xarit lan la woon nag yow mi ko jege xam ko war nga ñoo wax kuy Pape Cheikh Diallo de ndax yaay xaritam wax dëgg fa yàlla. jouru lancement presse bi Ousmane solee lu vert loolu ba Diomaye di def discours le président Diomaye Faye am na ñu nekkoon di tàcc di acclamer salle bi ba président noppee ci discours am lañ génn wàcc dem seen yoon defe naa ci vidéo ñu bëri bàyyiwuñ ci seen xel. tey xeetu mbir yooyu lañ andiwaat ci stade bi ci lancement semaine de la jeunesse ñooñu scandé le nom du président am ñeneen ñu sonkoriser président te sonkorisation yi bu tàmbalee di lay continuer ndax lii mooy liggéeyu seen coalition man je pense que jéego yu mag yi nga xam ne ñu ngi koy def lu mel ni li nga xam ne war nañ ci féliciter le président muy promulgation de la loi du durcissement des peines ci wàllu góor jigéen ñoom ñu waroon acte yu mel noonu di ko fësal mais tey ay communiqué la ñuy pondre sonkoriser wuñ président dañ doon yu tàccu président mais je pense que président ba muy def keroog seen ndaje boobu ci hôtel Méridien lam fa waxoon mooy ñaaru activité ngeen def te dorénavant war nañ mën di gën a fësal liggéeyu gouvernement bi boobu ba léegi gis nañ ci fësal liggéeyu gouvernement bi maanaam plus-value politique bi ngeen waroon andil président ci wàllu communication bi gisuñ ko mais en toile de fond li ñuy njort yëpp mooy ndaw si mbaadu boppam lay liggéeyal c'est une question à se poser mbaadu boppam lay liggéeyal parce que ay nitam lay placé audio boobu ñu dégg keroog joriñ génnee ko mbir yooyu la wax ay nitam lay ay nit ñoo xamante ne sax amuñu dimension politique am président moytul ki nga wóolu wor la dellu sil ci ñi nga bokkal dellu sil ci li tax ñu tànn la doxalal projet bi mooy sa jàmm mooy jàmm réew mooy réussite ñi koo xamante ne nag musuñu gis lan la réussir ci politique de Landing Savané à maintenant lan la réussir ci politique gisuñu ko bu fekkee nag ay duy ay saal pour ñu lay yuuxu sa tur ci loolu lañ yaakaar politique te Mimi képp ku mu àndal ngeen samp ko ci mairie du ngeen gagné 2027 va être un éclaircissement waxkat yi tàmbaliwaat nañ rek gisaanekat yi gis nañ fi ndaw soosu génnoon fi di gisaane avancé rencontre bi ca King Fat lam ca gisaane woon dara amu ci dara lañ yaakaaroon ci information amuñu ko léegi nag président mooy xam lan la bëgg ci politique ndam la bëgg wala échec la bëgg su bëggee ndam xam na yoon bi mu war a jaar pour am ndam mooy yoonu Pastef ak Ousmane Sonko su dee échec la bëgg nag mooy yoon bii nga xam ne moom la dënk coalition am ak kam ko dénk loolu mooy échec am
moom mooy xool la grande porte ou passer par la fenêtre. ay président yoo xam ne salaatu ala fatiha la ñuy wax ay wa makar naa makar ah ñaan nga xam ne mën naa waat ne daanaka président yi ñi ci mën a sax julli farata amu ci ñu ne léegi réew mi ñun dañoo bëgg muy dox ci diine dox ci njub dox ci ngor te ñu am diine am ngor am njub bañ mën koo waat ñu ne du leen ko dégg. laa ilaha illallah. ci àgg nañ ci di changer lu ministre rek nañ dàq ministre bi fi mu ne nii may wax ak yow. maanaam Birame Diop ak Yacine Fall. nee nañ ñoom fi ñu nekk dañoo liggéeyalul coalition bi. waaw il faut ñu soppi leen. gis naa Mimi Touré sax tey muy xaw a wax di junj ay CEDEAO fi ne nii boo déggee ñu ne. général Birame Diop boo déggee ñu ne yóbbu nañ ko CEDEAO wala ci ambassade yi bu mu la bett parce que. seen foofu mu toog nee nañ moom ab soldat la dafa intégré ba mu ëpp xamul politique il faut ñu teg fa kuy politique. comme ni ko Macky daan defee di jël ay politiciens ak maanaam il faut daal ñu fexe ba nga xam ne jël seenu nit teg ko fa. mu nekk force armée ak gendarmerie ak fi Yacine Fall toog nee nañ il faut ñu teg fa koo xam ne dana leen di dumal ñu bëgg a dumal. c'est grave te lii ma la wax Mimi Touré moo ko waxtaan ak maanaam mbokki Jomaay yi. waaw te da nga ko dégg Jomaay yi itam mere na Daouda Ngom lool am na ko mu waxal ab journaliste nee na ko danaa ko dàq parce que moo yóbbu Sonko Fisal Mbadaan loolu tax ma ko yóbbu suñu dëkk. waaw dafa ko yóbbu suñu dëkk. waaw moo ko yóbbu waaw suñu dëkk. xam nga ñoom dañoo yaakaar ne réew mi man dama am loo xam ne dañu koy métti. gis nga réew mi Mimi Touré tey dafa taxaw di saaga waa Ziguinchor. parce que. ñoom li ñu bàyyi Azer ci ay mboxoor xam nañ ko lañ fa bàyyi ci ay lëj xam nañ ko lañ fa bàyyi ci ay surfacturation xam nañ ko dañoo porter combat boo xamante ne. dañuy mener seen investigation par presse interposée suñu attaqué Jean Michel ak ay services am génn leeral ñoom daf leen di permettre ñu jauger information yan la waa Azer am ci ñoom il faut que loolu waa Azer ak Jean Michel ak équipe am bàyyi ci xel ak ay juristes am maanaam waa boor bay gàddu coow li muy journaliste yi muy député bi leen ko gàddul li ñuy bëgg dañuy jauger xam seen niveau d'information par rapport ak ñoom ñaawteef yañ fa bàyyi ndax xam ngeen lépp wala sori ngeen ci à chaque fois ngeen génn def point de presse leeral ñoom da leen di permettre ñu armé waat xam ban stratégie la ñuy jël gardez vos informations soit ñoom dañuy porter plainte soit yéen ngeen ku ci waxati lu dul dëgg ngeen porter ko plainte pour diffamation mais vos informations jël leen lépp ngeen documenté ko envoyé ko CENTIF li ci CENTIF moom ngeen envoyé ko li ci parquet financier moom ngeen envoyé ko moo gën conférence de presse yu bëri yi parce que ñoom loolu foofu la ñuy xamee yéen seen niveau d'information par rapport ak ñoom mboxor yañ fa bàyyi. sa digganteeg yàlla soo amoon 93 millions di nga ko defaree di nga ko jëndee lii mbuxus bii 93 millions sa digganteeg yàlla jar na ko man de 93 millions su ma ko amoon gis nga immeuble bi bee sama ginnaaw bu njool bee barke Rasulaay dama ko siy def non gars yi ñoo mën a sàcc mën a fen dafa nekk nguur goo xamante ni sàcc fen yaa ngi dégg diaboliser yaa ngi dégg manipuler loolu lañ nekkee si réew mi mais 93 millions nga ne mbuxus bii moom nga def 93 millions ay suma ko amoon xoolal ma bee sama ginnaaw immeuble bee sama ginnaaw laa koy def cey nguuru Macky Sall ñoom daal dañuy sàcc ba am problème mu sax boobu rawale la ñuy sàcc quoi ay cuune lañ 93 millions Jean Michel merci Jean Michel xale bu ndaw nga jub nga te yaa ngi job Sénégal gi lépp mu leer léppay leer incha allahu rabbi parce que dëgg du fen quoi te fen yaa ngi dégg du sax. ñoo leen defal nag seen liggéey bu mu leen jaaxal kenn ki moom ci Walf Quotidien la nekk ñu ràññee woon ko bu baax ci régime Macky Sall te gis nañ tey ligne éditoriale Walf Quotidien gis nañ une yi muy pondral bu leen ci dara bett ci ay position kii nag Georges Déthié Georges bii moom dafa mel ni mooy ñi nga xam te ne Ousmane neexu leen wala succès bi Ousmane am neexu leen da koy jéem a masqué mais dans ses analyses da ngay comprendre
li xew stade ba ku ko bëgg analyser mooy mbir yi dafa bokkoon ci li ñuy xeex ci politique te bokkul ci doctrine Pastef ñàkk fa andi dañ leen war a seppi ci entourage du président jëlee leen fa loolu mooy dëgg mais di jéem a renvoyer les deux parties dos à dos loolu du analyse loolu yëfu soit da nga far benn côté di ko nëbb soit da nga manqué courage wax li am Pastef bokkutoon ti dajale ay nit di leen andi ci gox nit ñi ñoo ñëw de leur propre gré de leur propre moyen loolu la Pastef xam mais bu ñu gisee ñu bokkoon ci système bi ñoo andi jëf waa système bi képp kuy analyser képp kuy chroniqueur da nga war xam ne lii ñi rax ci mbir mi ñoo ko fi andi kon ñoom la ñu war a seppi ci mbir mi mais seen layam li bi moom ngeen di bax Ousmane moom boo ko bëggul booy jël position day fay